asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku jullit yi mbokku cher internet ñu leen di nuyu di leen ziar bu baax di amaat mbégte ak kontaante bu baax di kaate yoon incha allah rabbi ci seen beneen tegtal di nuyu beral nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo abonné ci chaîne bi dañuy topp jamono bu nekk di wax ne dee leen partager vidéo yi te di bës m bi loolu mooy seen participation ci xam-xam bi nga xamante ni ñu ngi leen koy baaxee pour ngeen mën koo jëfandikoo incha allah tey nag incha allah dañoo fas yéene indil leen benn secret boo xamante ni bokk na ci secret yi gën a làqu bokk na ci secret boo xamante ni am na solo lool rawatina ci jamono ji di aaya alquran bi di subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wasalaamu ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin nekk nag aaya boo xamante ni bëri na njëriñ lool sax bëri na luñ ci liggéey waaye tey nag dañuy ñu indil leen ci benn tegtal boo xamante ni incha allah képp koo xamante ni dafa bëgg lépp lum dugg ret suñu borom sottal ko lépp lum dugg ret suñu borom defal ko jàppandal ci loolu ñu ngi lay wax na nga jël secret bi nga jëfandikoo incha allah moo xam loo mënta dugg lépp loo xamante ni tey bëgg nga boo ci duggee rek suñu borom defal la ci tawfeex ba nga am ci réussite bindal aaya bii nii di subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wasalaamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin boo ko bindee ñetti yoon nga wut reenu garab bi ñuy wax nepp-nepp garabu nepp-nepp moom ngay wut nga wut reen ba boo ko amee nga defee nga jël reen boobu noonu dugal ko ci biir téere bi nga lemaale koog moom bu defee incha allahu rabbi nga def ko téere nga takk ko ñu ngi lay wax ne incha allah képp koo xam ne am na yittey def ko ci kàttanu yàlla lépp loo duggati rek suñu borom dana ci ànd ba loolu sotti moo xam lu mu mën a doon lépp looy lijjanti moo xam këyit la moo xam da ngay déposé moo xam examen la moo xam lépp loo dugg rek incha allah boo ci duggee suñu borom dana defal tawféex ñu am mbégte bu baax jox leen ko incha allah.